bokku nouvelle bu neex bi c'est normal que mu nekk fi ma yaayam loolu dëgg la mu wooma wax ma ne que ne dañ koy takk pédale coloré et c'est comme ça. À part musique yenn jikko si moom yu baax nga ñu mën a wax à part musique. Ah, Djeyla maa ko yar. Djeyla bi muy ñëw ci man elle avait 11 ans. Ñoom Aïcha ñoo ko kon édition. Donc mu nekk xale bu yar aussi am lu mu indi si seen petit galle am aussi lu mu fa jëlee te loolu li mu fa jëlee aussi moom lay wéye moom moo tax yàlla defal ko sutura tey bi. Voilà elle est toute mignonne comme ça ah tey bés bu rëy la quand même. Xamaa ñu toog ba ñuy maye sama njaboot ji loolu sori na ci man torop sori vraiment. Doogu ma ko yàlla bu ko yàlla dog waaw. Sama yaay la mu nekk nit ku baax comme ni mu ko waxee rek bokkoon naa seen petit galle et que ñu tettuñu ci musique tey jii ku ne Djeyla seen petit galle nga ko njëkk a xamee mu nekk tamit nit ku baax def ci ñun ay qualité yu dëgër yu wóor wax dëgg neex yàlla nit koo xam ne ni mu def ay doomam ni mu def sax moo raw wax dëgg neex yàlla defee leen nii waxee leen nii lu ma am daf may woo Djeyla defee nii boole ma ci yëfam donc man tamit dama koy ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaay bàyyi ko suñu kanam bañ koy tuddee doom incha allah. Go, go, go.